yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf kuy xaar ñu wàññi njëgu luyaas bi ci réew mi xal seen nga xaddi ubbil l'Observateur yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne 1er janvier 2023 mooy date bi ñu joxe woon ne buñ ci yeggee ci la ñuy wàññi njëgu luyaas bi date boobee tuxu na beneen date bi ñu joxe waatoon nit mu di benn fan ci weeru février yéenekaay bi nee nañu date boobee dafay tuxu li tax journal bi l'Observateur mi ngi ñu koy leeralal ba di ñuy wax ne état bi war a appliquer wàññi njëgu luyaas bi état bi conseil constitutionnel la ciy déglu ne ci fan yu ñu génn ci la premier ministre Amadou Ba si doon chargé ci conseil constitutionnel ngir ñu mën a may njiit réew mi Macky Sall sañ-sañu mën a def décret buy wàññi njëgu luyaas bi ci réew mi li feeg nag conseil constitutionnel waxul décret du mën a am te bu ab décret amul njëgu luyaas bi du mën a wàññeeku lakk ga woon ca marché Ocass bu Touba keroog samedi ci guddi ci la enquête dina kay xëy journal bi dañu xamal ne ginnaaw bi marché bi lakkee woon daawati jéeg mu di 2020 marché ba lakkaat na keroog samedi 10h30 ci guddi journal bi nee nañu ci la ñu woo waa sapeur juróom-ñaari minute lañ ci teg ñu yegsi waaye ba ñu yegsee lu nekk daj nañu ko ngir mën a fay lakk ga ndax installation yu jaxasoo yu am ca marché ba téeméeri cantine ak fukk ak ñett yéenekaay bi nee nañu lakk ga yóbbu na leen Les Échos xëy ñu yóbbu moom it ca marché Ocass ba doon lakk ba dañu wax ne barab bii ñu naan maquette bi nekk foofee ca marché Ocass moo doon lakk ñeenti téeméeri cantine ak juróom-ñett fukk ak i taabal ak lu mat juróom-ñaar fukki magasin Les Échos nee nañu sawara wa def na lépp ab doom lépp a lakk ba jeex tàkk ku sa nàkk jeex nga aj say kak TER bi mu di train express régional bi ak li ci yéenekaay bii di Le Figaro waxoon la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne état bu Sénégal dakkal na coow li leeral na wax ja porte-parole gouvernement bu Sénégal di ministre Abdou Karim Fofana ay kàddoom ci xët mu njëkk Vox Populi mu fay wax ne TER bi Sénégal mooy borom moo ko moom bokk ko ak kenn direct news jàngee ci wax ji ne journal bii di Le Figaro nekk ca France li mu bindoon ci train express régional bi kilifa yu réew mi weddi nañu ko ba wane ne du xibaar bu wér Abdou Ndéné Sall directeur général bu SENTER di indi ay leeral ci journal Bës Bi Le Jour Abdou Ndéné Sall nee na ñiy wax ne Sénégal moomul TER bi ñooñee dañuy saboté TER bi Sénégal moo ko moom à 100% bokk ko ak kenn journal L'Info xëy jël TER bi teg ci xëtamu njëkk di ñu ko càmbaral point par point muy financement bi di exploitation bi ba ci accord yu yees yi am ci diggante état bu Sénégal ak SNCF chef bu parti Pastef di Ousmane Sonko ci xët mu njëkk Sud Quotidien layoo di procès bu ñuy wax diggam ak Adji Sarr ndax dana ca dem am déet yéenekaay bi bind na ne waa Pastef dañoo stand-by L'Info nañu ñiy jàppal tànk parti Pastef taxaw nañu temm ci défendre seen leader di Ousmane Sonko wane nañu ko ca Mujib wane ko ca Ndar wane nañu ko it ca Kees di benn dëkk ñaari gaar Source A ne nañu xaar na ñaar keroog samedi njiital AIBD di Abdoulaye Dièye borom mouvement siggi jot na moo fa doon siggi la ka sargal Macky Sall journal bi bind na defante gi Ousmane Sonko woote Abdoulaye Dièye moom zam-zam la ko tegal nee na jàmm ñu yitteel moom la ñu wax te moom la ñuy dox ndax am réew ci jàmm lañ ko mën a defare mu ne ñoo ngi jëm 2024 ku nekk am nga droit tànn sab candidat man Macky Sall la tànn mooy sama candidat 2024 Walf Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne Abdoulaye Dièye wan na waa Benno Bokk Yaakaar yoon yu ñu war a jaar ngir am ndam ci élection présidentielle yu 2024 yi ndajam sargal mi mu wooteloon Macky Sall Vox Populi mi ngi ñuy wax ne xawma lu fi manqué woon waaye du aw nit Thiès gi yëpp a daggoon defum diiraan dem wuy ji ko foo sànni mbàttu mu tàkk ñu tàkk Thiès ba tey ak le mandat mi ñu xamal ne doomu Tiwaawoon bii di Mamadou Diagne Sy Mbengue jigéen ñi ci plateforme bii di Macky 2024 tànn nañu ko moom Diagne Sy Mbengue investir ko def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yii di ñëw journal bi bind ne Diagne Sy Mbengue fabu na wutali présidentielle yi 2024 yi 4 personnes di ñeenti di nekk ci xët mu njëkku libération brigade de recherche bu Kër Massar moo leen jàpp ay anciens militaires la ñuy libéré kenn ki ab auxiliaire de police la ki ci des di sapeur pompier yoo xam ne dañu leen a radié ak benn commando bu ñu libéré yéenekaay bi nañu dañ daan wër di wax ne ay policiers la ñu fekk ay faux policiers la ñu toj nañu Kër Massar toj nañu Zac Mbao toj nañu Maris toj nañu Ouest Foire jigéen ñiy jaay seen bopp te nekk ci kër yi ñooñee la ñu sëngli woon ne dañu leen daan fekk ci seen biir kër yi di leen racket ak di leen tëddee ci ñeenti faux policiers yooyee brigade de recherche bu Kër Massar teg loxo Les Échos mi ngi ñuy wax ne chef de sécurité bu cité mixta ci la bokk ñu bokk daje ci l'Observateur xooli la xewaat ci Mbour ubbil yéenekaay bi benn xale bu góor bu toll ci fukki at di jàngee ci école élémentaire Château d'Eau Sud ba ca quartier Tefes yéenekaay bi nee nañu moom la ñaari nit dëkkee woon a saay-saay ak di ko violé ñi doon def jëf ju ñaaw joojee ba feeñ l'Observateur nee nañu kenn ki ab enseignant la ka ca des dip menuisier bu